wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal bëccëg jàmm ci kàttanu sunu borom. di leen wax ngeen woy di abonné tey partager vidéo yi tey laal zem. yow mi bëgg a bokk ci université Asrar bi ngeen la waay bàyyi leen appel yi te di ma woo te di ma bàyyil message WhatsApp. bu leen ma bindal français man jànguma, bu leen ma bindal wolof jànguma, bu leen ma bindal pulaar vocal leen ma bàyyil ma vocal man la diw sangam sant sangam bëgg a bokk ci université Asrar bi. waaw bu ko defee yéen ñi woote di laajte secret bi ñu def ci pulaar ci fatihatul kitab bi ci lan lay dox. da ngay bind fatihatul kitab mais fépp fu am miim ak mimara yëpp danga koy ubbi dugal ci comme ni nga ko gisee ci vidéo bi ni comme ni nga ko jàkkarloo ak moom. ci lan lay dox mooy ki nga xam ne ci boppam yaakaar bu tas def ko yomb, lu mu am mu yafu, mu yëg ci yaramam teju wala mu jàpp ne dañ ko sëf wala mu jàpp ne liggéey mu ngi ci yaramam, mu bind ko benn yoon wut set xobi pafton raxas ko ba mu set def ko ci saafara bi sangoo ko benn yoon. ci kàttanu sunu borom lépp lu nekkoon ci moom dina deñ insha Allah. mbokk mi lii di cat ak bët ak tëju bu nekkee ci yow mënoo réaliser dara, dañ lay jox lu wér lu leer nga di ko def doo ci gis dara nga jàpp ne liñ la jox moo wérul. walaay fekk wér na sa yaram moo tëju. sa yaram bu tëjuwee doo jubóog sax sa bopp. kon bàyyi leen ci xel incha allah lépp lu ngeen fi taataane yàlla na ci yàlla def barke.